내리다 하는 거 아니야? 야, 야.
Kudus. Kayaknya kamu gila. Wah, Mem. Ya udah, Pak, yang kau pencet. Lu lupa punya. Lu dubi. Diego. Abdul Fad. Si. Oh, bagus, tapi itu yang diputus. Wih, semandai. Wih, siai. Karena sama dong, itu juga bapak di next prison. Terus. Kamna sa saya lu ko tigal. Gis ngel ni botak to pro ni tigi. Dinala ra yow. Ray saya ay lu ko tigal. Su ko ko waxe sa ko ko. Way bu ko ma wam na de yow fi. Le fou. Anu ka pro le ni ma pro le yow. De toute façon, ku nek jeune, wara mana xalat ni. Day mag ko ngi baña addu ci ci ay ni parce que suñu ñak du am doom bi yepp ñun ñoko indi suñu bokk tamit mais man li may inquiété wu te souvent mo ngi ni du par comment ça fait dit xam nga ko ko ngi am ay doom da ngay genn parfois ci mbéd ko mais jor wala dara wala sax fu ngi ko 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 dal ni mais parfois bo ñu fay nekku ba mais ñun ñep ñu nekk lo talib bi quoi mais étudiant ya des enfants de la rue am ñoo xamanteni dañoo taw sen responsabilité sen doom ñom ñoo daw les parents ñom ñoo daw parce que man dañ am doom ci daw lool duma am doom non est ce que deug la sama légui ni wax ni ha sama yaram dama koy yek fi tool parce que man li may dund ni bu ma neex quoi te ñaanuma yalla sama doom di jiddu fekk ma man may tim ay sangare diko nak ku koy xol ci man mais lool day dundé après quoi parce que ndaw day roy rek da kenn ko ci nek da ngay roy ci sa papa mais mu tek mo man na tim sangare diko nak ko man la koy dundé ak bat ak la ko amé ko da tay jar ma tiyé sama bop ba nga am doom oui ba pare ni yalla wo ko ko wa bari ñu de ko rek mais dañu wara genn mais su jabari tamit bi ñu waxon tamit dëgg la quoi ñu nañ ci tamit man may do ko comprendre tax yi seen téwal ñu tax lay wax ñu do am lo sa parce que li ñu def ñu la yaa ay ko ci mais ku sa ñaw na ku bu ñam sa bo ko ñu wax te ku sa ñaw ko la ba ci seen tu ba ay ba ak tam xamana ñu wotu wor ma seen jëmal da ko ñu di won né ci ñoom ci jëg na xamal ni ñi ngi seen ci ci dëkkal sama da ñu muy dugu ba té ba kan ak ñoom ñu ba am ko ñoom ñu jël an quoi té ñun bu démé ba changé ci dëkk dëkk ko ci ben an féké ni gën ñoom ñu ko di nekk ci ñu jëbal ñu dem ba ñu soxla ñoom moy am ñu doom man xam nga la fi da na ci solution xamna du yomb quoi mais tamit gis nga dara bi fo planifier fo tudje ko planifier su biir mais man am ko la ni mo gisee ni problème ni man bala ma am tok man je suis très affecté mais boy dina deugal ni mais ni ma ci gis ni tax quoi ni pas xam nga ni bi tek ay natou lo xamni xam nga ci ak doom ni neex ngeen ay bi ni koy tek ci bop quoi te man da ni ma gis dara ma ngeen xamna bi da ni dëndam ci bi la ci la ra ah ba da na war mo na le ak ko tama ci hasla ci na da sama Olof Njay lay sedde bro kalamay coach barma coach barma coach barma kalamay coach barma coach barma coach barma ma fi man duma waxti balma huma waxti balma zo never never boko boko ma ñewuma boko lu leer ma sulu gadu ukani khutba ma ñewuma boko deug la deug ngoko ndax mo ngi rir tawru jib rodi nuro pir etal de bi pre bi la jël wacha tour vol nga la jël en di ñoma gëm dal jam ñom bo suma nexé bëtt na nu suma nexé tegg tegg nopa yag deug deug ak fen bul ma sa ñe nand te ci dawal fen ni deugal nit deugam det ñak jaar ñu man ma ngi ci bu deug na jafé jafé deugal keng may kan courant yow top man ci life man dama ci hasla
Olof Njai lay set de bro. Kalama y kochu barma, kochu barma, kochu barma. Kalama y kochu barma, kochu barma, kochu barma. Young man has the mayoko jom, muy def ci man may grandi jom. Ma firi sama laf nga jam ma bal. Ya ma soñ me na la bal bis nege tay nangu man ma fi man. Sus na ba jog never mo fi man. Ama lin ñun ñoo fi man dipa. Jeref mo ngi ñew bëggu ma sama dega sama wuju duga bëggu suñu signal tir. Ñun bañ bañ bëggu suma nexa bëggu teñ dëgg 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 asla duma naba duma toñ duma saga. Right now ñu ci sédé. Ñu ngi ci suñu sound ni bon ci yow. Jox la daaj me bon ci yow tegg ñu sa aaj ma bo le gën. Fatty life man dama ci hustle. Dama ci hustle. Olof Njai lay set de bro. Kalama y kochu barma, kochu barma, kochu barma. Kalama y kochu barma, kochu barma, kochu barma. Ma fi man buma waqti balma, buma waqti balma zo, waqti balma zo, never.